say njaay Cheikh Modou Moustapha Fall mu Seexi Abdoulaye Fall jantu baleeral jannatulaay bëgg a wax ci ay jikko borom Ndar Fall mooy doomi Saalum ak Kajoor sa tudda mel tey genn góor di doom ci maam faati ko bar Kawlax la feeñ jamono Cheikh Modou Abdoulaye Fall ba mu jotee loole digal loote naa murit digal jël xam-xamam boole alal di ko ca def ba am ngërëm ñëpp di ñaan ngir mu matal yéeneem ba jote nee ni naal diggante muy mujjug digal wàcc na Faal am na ngërëm borom Ndar Faal surtu soxna say njaay Cheikh Modou Moustapha Fall mu Seexi Abdoulaye Fall jantu baleeral jannatulaay bëgg a wax ci ay jikko borom Ndar Fall mooy doomi Saalum ak Kajoor sa tudda mel tey genn góor di doom ci maam faati ko bar Kawlax la feeñ jamono Cheikh Modou Abdoulaye Fall ba mu jotee loole digal loote naa murit digal jël xam-xamam booleeg alal di ko ca def ba am ngërëm ñëpp di ñaan ngir mu matal yéeneem ba jote nee ni naal léegi muy mujjug digal wàcc na Faal am na ngërëm sëñ Maam Cheikh Fall Cheikh ngay sama yaa ko gën lool saa boo xëyee yaa ngi bayal sama ak la suuf mu ndox mi ak la suuf looy Fall man sa kanam man sa ginnaaw sëñ Maam Cheikh Fall Cheikh Ibrahima sa maame Fall yaa ko gëm lool sa mujjee saa boo xëyee yaa ngi bayal sa maam Aliou nañ jël suuf sëñ bi nee na ngeen àgg suuf sëñ bi nee na ngeen àgg suuf sawaay du jeewaayu keneen sawaay du xëcc jëm feneen Fall nga yaaram kenn du la gëm di gëm leneen sa diine doy na xarnu bi ak la suuf sëñ Modou Abdoulaye Fall ñu ngi taxaw ci sa ginnaaw jublu la wan ñeneen ginnaaw Fall nga yaaram foo mën a jëm yóbbu nu gaaw yàlla ak sa barke ñoo la gëm sëñ Modou Abdoulaye Fall bu ruudu ay baayu Seex Bintu Fall réew maa ngi lay ñaanal sa jëf du niil sa jaloore siiw na sëñ Modou Abdoulaye wax leen sëñ Modou
wax leen sëñ Modou Ablaye sëñ Modou Ablaye lii lépp yaa ko waral sëñ Modou Ablaye ndeysaan sëñ Modou Ablaye lii lépp moo ko waral sëñ Modou Ablaye sant leen sëñ Modou Ablaye lii lépp moo ko waral sëñ Modou Ablaye ndeysaan sëñ Modou Ablaye Cheikh Bintou Fall sëñ Modou Ablaye ndeysaan sëñ Modou Ablaye lii lépp moo ko waral sëñ Modou Ablaye ndeysaan sëñ Modou Ablaye bayu Serigne Mame Cheikh Fall sëñ Modou Ablaye ndeysaan sëñ Modou Ablaye lii lépp moo ko waral sëñ Modou Ablaye Cheikh Bintou sëñ Modou Ablaye lii lépp moo ko waral sëñ Modou Ablaye sa baay sëñ Modou Ablaye lii lépp moo ko waral sëñ Modou Ablaye Fall Ndiaga sëñ Modou Ablaye lii lépp moo ko waral sëñ Modou Ablaye wax leen ca kaw sëñ Modou Ablaye na riir a riir a riir sëñ Modou Ablaye ñu sant sëñ Modou Ablaye lii lépp moo ko waral sëñ Modou Ablaye Cheikh Bintou sëñ Modou Ablaye lii lépp moo ko waral sëñ Modou jërëjëf sëñ Modou Ablaye lii lépp moo ko waral sëñ Modou Ablaye bàyyi sëriñ Mame Cheikh Fall Ndiaga yàlla jël nga ndam li yàlla sëñ waaw jërëjëf sëriñ Mame Cheikh Fall yàlla fi yàgg tawén waaye ñu ngi ñaanal sëriñ Cheikh Bintou Fall yaram nga yàgg fi tawér ñu ngi ñaan loo man ren bu déwee ne yàlla nga man lu ko raw dafa fekk rek dañoo ànd ak sunu sang ànd ak sunu tiitar ànd ak sunu samp sa Thiès muy sëriñ Mame Cheikh Fall mu sëriñ Modou Ablaye ngay sëriñam di sangam di léppam Fall Ndiaga yaram amuñu lu dul moom nag loolu nag Fall dañ la koy seereel ndax sagal nanu siggil nanu Thiès gee ñu dëkk ñëpp ko nawloo lu maam jox na ko maamam Cheikh Ibra kon nag Fall yaram ñu ngi ñaan nga yàgg fi waaye nga ñaanal la ñu ko Fall moom it mu yàgg fi te yàgg jékku ndigal te lu maam jox ko sa maam Cheikh Ibrahima Fall nee na saa bu ma xëyee damay béyal sama maam muy noor muy nawet du ma noppalu lu maam jox naa ko Cheikh Ibrahima Fall Fall yaram yàlla nga yàgg jërëjëf sëriñ Mame Cheikh nee na sëriñ bi ñoo ngi sant bu baax di leen ñaanal jotaay bi yàgg lool yaag sa rakk yëpp ñu koy defee ni ñu ko baaxoo di defee rek di ñaan ñu yàgg la fee fekk yàlla defal la ak wér ak man ba lépp loo bëgg rek ci jotaayu kër sëñ Modou Ablaye Fall nga defee ko ni ñu ko bëggee te ànd ko ak yow dellu siwaat nañ fi nag ci ndigalal sëriñ Jiili muy sarak ci sa taalibe ndax ni ko murid yi defe rek la ko defe ci yow ndax seereel nga nu ne dañu ku baax ki wanee ginnaaw ci saayir ci saasa la wëlbatiku dëpp lay loxoom ne la yaay sama sëñ Modou Ablaye loolu dëgg la ci moom su dul woon dëgg kon loolu du ko jëfee ndax yaanu seereel ne mboolem li ngay liggéey sëriñ Jiili kenn mënu ko ci yaanu seereel na it nangul na la nit nag soo ko da ngay wax bu fekkee du dëgg. nit nag da ngay wax bu fekkee ne du dëgg. doo ko nangul. su laajee. doo mën a joxe. wala na ngay joxe. ki ngay jox. day xam ne. li nga wax kat am na lu ci manqué. te xamal nga nu ne. loolu yëpp dara manqué wu ci. sëriñ Jiili nag. nee na mu ngi lay sant bu baax. ni mu ko waxee woon ci koor gi rek. nee na sëñ Modou Ablaye. yóbbu woon na ko bu sori. waaye nee na. waaye fa nga ko yóbbu. gën naa kawe. ndax li nga koy liggéeyloo. kawe na ci moom. kawe na ci moom. loo xam ne. sëriñ bi sax. daan na ko liggéeyloo. ndax seetlu nga ko ay cër yoo. ndax seetlu nga ko ay cër yoo xam ne. ba ci bisu tey bii. ba ci bisu tey bii. ah bëriwul ñoo ko sédd. bëriwul ñoo ko sédd. bis bii. bis bii. nga sédd ko. nga sédd ko. muy bisam. muy bisam. di bisu ziyaaram. di bisu ziyaaram. loolu de xëy na ñëpp a ko am. loolu de xëy na ñëpp a ko am. waaye mu am na ci cër. waaye mu am na ci cër. boo xam ne yaa ko jox. boo xam ne yow moom yaa ko jox. leer na ko ni. te leer na ko ne. bëriwul ñoo ko jox. bëriwul ñoo ko jox. kon loolu moo ci sant bu baax.
gërëmaat di la ci gërëm di la ñaanal bu baax di la ñaanal bu baax di la xamal nag di la xamal nag muy gën a nangu rek muy gën a nangu rek nii mu def tey nii nii mu def tey nii waaw boo ko defaatee bu subaa boo ko defaatee boo ko waxaatee boo ko waxaatee bu defaat ko nii rek di sàkku nag di sàkku nag di ñaanal ko murid bu nga baax ñaanal ko murid bu baax jëwriñ yi ñu àndal jëwriñ yi ñu àndal ndax damay wax ni ndax day wax ni moom sax wax na ko démb moom wax na ko démb nee na sëriñ si mënantewul nee na sëriñ si mënantewul donga yi ñoo nante dong yi ñoo mënante moo tax am na ko wax sëriñ Tuubaa ne ko moo tax am na ko wax sëriñ Tuubaa ne ko yaa ñu mujj a woote yaa nu mujj a woote ëppi donga ëppi dongo gën a siiwle gën a siiwle ah dañ ciy mën dañ ma ci tegaat ni gën a man la dañ ci war a teg ne gën a man le ndax li njabootu sëriñ Tuubaa man ndax li jaboot sëriñ Tuubaa man ñëpp baax nañ ñëpp baax na waaye ku mel ni maam Cheikh Ibrahima waaye ku mel ni maam Cheikh Ibra kenn amu ko kenn amu ko dëgg la de kon sëriñ bi kon sëriñ bi sëriñ bi nee na sëriñ bi nee na mu sa ginnaaw mi ngi sa ginnaaw di ñaan di ñaan nga ñaanal laat nu nga ñaanalaat nu ñaanal donga yi ñaanal dongo yi ba nga xam ne ba nga xam ne ah saa boo jógee saa boo jógee wala nga bëgg wala nga bëgg buñ jógee rek buñ jógee rek sa xel daal di dal sa xel daal dal bu deful lépp itam buñ defut lépp bu ñu jógee bu ñu ñëwee rek buñ ñëwee sa xel dina dal sa xel dina dal ba tax na fedd liwaat na ba tax na fedd liwaat na ak la saayam ak la nga saayam mel ne nam jëfe woon daaw mel na nam jëfe woon daaw ak daaw jéeg ak daaw jéeg yokkaat na ko yokkaat na ko ndax daaw ndax daaw joxoon na la fi joxoon na la fi 1 million 100 1 million 100 000 ren joxaat na la 1 million 300 000 ren jox na la 1 million 300 000 te di ko xeeb nag te di ko xeeb nag day waajaat nag day waajaat nag waaw day waajaat bu baax di waajaat bu baax rek ak cant la rek ak cant la rek ay laxasaay itam ay laxasaay tamit dox nañ ci gox goxaan yi dox nañ ci gox goxaan yi ci ndigalam ci ndigalam di ko soññee di ko soññee muy laxasaay yoo xam ne muy laxasaay yoo xam ne sunu maam Seynabou Ndiaye sunu maam Seynabou Ndiaye dañ koy laajal lañ koy laajal mooy mbokk taalibe yi loolu mbokk taalibe yi wuyu nañ ci bu baax wuyu nañ bu baax ku mel ne soxna Penda Diop nii ku mel ni soxna Penda Diop ci nii njaareem ci njaareem ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen waa ceeb ak waa ceeb ak Touba Pico ba Touba Peku fu ne ci dëkk yi daal fu ne ci dëkk yi fekk si nañu ci loolu fekk nañ ci loolu di la ko seede di la ko seedal yaakaar naa war naa toll ci yaakaar naa war naa toll ci ñaar fukki bal ak juróom-ñaar ñaar fukki bal ak juróom-ñaar ak bërigo ceeb ak bërigo ceeb ak siwo kaf ak siop café muy ñaan nag muy ñaan nag nga ñaanalaan nga rek ñaanalaandu rek buñ fi ñëwaatee rek ba buñ fi ñëwaatee rek muy gën a yokk rek muy gën a yokk rek muy gën a yokk rek jéglu baax na jërëjëf Fall xëy na ni mu ko sëriñ bi xëy waxee na ni ko sëriñ bi waxee du ma ko mënee buñ noonu ko ni mënee waaye sunu xol sedd na waaye sunu xol sedd na ci seen jiili te sëñ jiili sunu yaakaar yi gën naa dal ci ñun suñu yaakaar gën naa dal ci moom moom na yow la yaakaar moom la yow la yaakaar waaye ñun moom la ñu yaakaar waaye moom la ñu yaakaar ñu ngi sant bu baax noo ngi sant bu baax lépp ñëw ci yow rek lépp ñëw ci yow rek waa dajewaat ci yow rek dajawaat ci yow rek moom mu ngi lay déglu moom mu ngi lay déglu ñun noo ngi koy déglu ñun ñoo ngi koy déglu loo bëgg rek loo bëgg rek dana ko def loolu dina ko def lu mu bëgg itam lu mu bëgg it ñun danañ ko def ñun danañ ko def moom seen maxtaar mi moom suñu maxtaar bi ak seen maam Cheikh ak suñu maam Cheikh ak jëwriñ suñu Pape Fall ak jëwriñ suñu Pape Fall ndey Adama ak nijaay Adama ak soxna Penda ak soxna Penda ak murid yëpp rek ak murid yëpp rek jërëjëf Fall ñu jégalu kàddu ay sëñ Mame Cheikh yaa baax sa góor jërëjëf Fall yaa sëriñ bi fas yéene delloo cant rek ak ngërëm ak jaajëfal leen bu baax ay ak yóbbante am nuyoo ci sëriñ Jiili jaare ko ci jëwriñam ji sëriñ Mame Cheikh Ibrahima Fall ak rakkam yi mu àndal ak jëwriñam ji sëriñ Pape Fall ak nijaayam ji sëriñ Adama ak soxna Penda Diop bii mooy Baye Fallu kër gi ak dong yi àndal yëpp da leen di yóbbante sëñ Jili nee na li mu waxoon daaw rek moom lay waxaat dolli ci tuuti rek nee na ñoo ngi koy sant bu baax moom day mosu ñoo amug wuute bi mu xàmmee ko mu xàmmee ko ba léegi sëñ Modou Ablaye dañoo mas di boole loolu yaakaar naa ne seere laaj ci man mii boobu ba ñuy màggale Mbàkke mu ne ma yow Seex del dal sa kër maam Njool mu am fa benn néeg bu añ jotee
sëñ Modou Ablaye wax soxna Jee Njaay noonu na nañ tibb ndabu Cheikh Bintu jox ko Modou Ablaye Jéey mu yóbbu ko nee na booba moom ak sëñ Jili Kinde ñoo bokkoon di dal ca saal ba ca taatu garab ga ca saa buntu kër maam ca Mbàkke Bawol kër maam Njool Jóob fa lañ daan dal léegi damañ ko daan bàyyi noonu foofu la ñuy màggale ba màggal gi jeex loolu yàgg na te loolu yi mu doon def doon na ko def ci bëgg waaye sëriñ bi moo ko ne demal nga dal ci Cheikh Bintu bu ñëwee ñu toog ci taatu garab ga bu dee Xelkom yi sëñ Saaliw njëkk a woote da ko ne yaag Cheikh bokk leen dal ñu demaat ba ci yeneen Xelkom sëñ bi ne ma sëñ Cheikh ak sëñ Laat ak sëriñ Jili na ku ne def ab dal waaye seen dal yi na dend bul soree loolu booleeg sëriñ bee waaye jikkoy murit moo nekk sëñ Jili loolu la gis ci yéen ñii sëñ maam Cheikh Fall miit doxinu murit rek lay dox ndogu yi nga xam ne sëñ Maxtaar mu ngi koy taxawu fii pëstéef gu mat sëkk la ci gis ànd ko soxna Mbeen kon nag soxna Mbeen nee na mu ngi koy jaale taalibeem boobu góora ñu koy ñaanal bu baax ku jàmbaare la woon ci liggéeyum ndogu yi la waxtu wu nekk dana ànd ak bool yi dugg si nit ñaan suñu borom xare ko àjjana yàlla ko sëñ Tuubaa teeru sëñ maam bu ngeen demee ngeen ne sëñ Jili nu ngi koy doolee sant ndax barki démb rek miir bi ci gannaaw ko sëñ bi biñ koy yeesalaat la mu ca def umpuma jege na million tegal na te nii muy wax ak yéen yorut oto bu mu war loolu doxinu mu saadix la waaye bañ a sonal kenn rek ndax bu ko neexoon mu woo sëñ maam Cheikh mii ne ko balaa bis bee si nag moo indi oto kon sëñ maam Cheikh dina ko wuti ndax sëñ maam mii yoroon na benn oto képp jox ko sëñ Modou Ablaye ca Thiès mu jox ko oustaz Bousso waaye loolu lépp li ci jubloo wax mooy doxiinu murit bi muy dox murit saadix ndax am murit bu dee saadix aw doxinam day rafet te du bëggal sonal kenn loolu rek la ci gis ci ñoom ñi gis ko sëñ Jili ci njaboot gis ko ci njaboot gii kon nag noo ngi ñaan sunu borom dolli seeni xéwal amiin guddal seeni fan wéral seeni cër dolli wërsëg bu baax amiin nee na sëñ bi nee na xolam seet na ci yéen bu baax sama xarit dal na bu baax nee na sànq nag sëñ maam Cheikh daal lim waaye daal lu mu bàyyi daana sëriñam daa tëb xarit gi nag dana xarit daa neex lool waaye nee na moom sëñ Cheikh nee na maam Cheikh xaritama
waaw waaye nee na limaalul xarit bi waaw nee na dee ko ci boole del wax seen sama sëriñ sama xarit xaritam soppeem léppam ok Fall waaye ñooy waaw suñu borom mu ko def. wallaay ndeysaan. moom mu ko defee ci ñoom noonu la ko defee ci ñoom itam. ñëpp sama samay soppi samay xarit yi ngeen. sama wéttal. wallaay ndeysaan. waaw borom limon. moom sama wóos yi nuyoo rek. waaw kon soo xelee rek moom ñu wax xel ko ñu la ànd ak ñoom. waaw ñu borom posté. ndax posté moom ba mu ko guddwaal. ñu toll suñu waay bi. waaw boo ko faral di ko xam. ñu koy ñaan rek yàlla musal leen. amiin amiin. waaw nee na mos na ko uuf ci oto. ñu wàcc. sëñ Moustapha Fatick ne ko. ne ko yow kii nga uuf nag. mu ne ko sama rakk. mu ne ko kii ne mag mu dem bu dee soir nga koy uuf. kon jërëjëf Fall moom laa suñu xol sedd na. sëñ Maam Cheikh. noo ngi sant sëñ Jili. di ko gërëm te di ko ñaanal. sëñ Pape Ndiaye. jërë ngeen jëf. ku guddi. waaw gàmm gi Kees sëñ bi ne nii lañ koy defee. su defee benn mu def fukk. ànd koog sëñ Jili mi Ndey Jabaay ak sëriñ Jili mi Kolle ma fa nekk ak sëñ Cheikh Seye. waaye moom ndam yi mu indi. waaye moom ndam yi mu indi. ak furu yi ak bernde yi. loolu rek mën na añu gàmm gi. sëriñ bi ne loolu mu ngi sant bu baax. waaye bu ko sëñ Jili joxee ndigal ci loolu it. da koo gën a fullaal. ndax sëñ moo def laay bi mu yaa yebal Thiès. muy ànd ak man nii ak Abdou Faye ñu fay dem ak sëñ Jili ba sëñ Jili bàyyi nu fa ñu fay nekk ak moom mii. jamono yooyu lan tàmbalee togg. Baye Saliou Diouf bu demee ci kër sëñ moo deminte ñu dindal ko ndawal mu andi mu togg yëpp sëñ moo deminte ginnaaw bi moom mii moom moo jóg taxaw di ut aw nag di ko andi ci kër gi ñu koy defar di ko togg di yóbbu ci biir kër sëriñ bi. togg yooyee ba tey jii mooy law ñu ngi ko ciy jaajëfal. ñu ngi leen koy seetal. ah am na ñoo xam ne xamuñu ko waaw. soxna Kiné Ndiaye it mu ngi yóbbante nuyoo ci yow Fall sunu waajur sunu xarit mu ngi yóbbante nuyoo ci yow di sàkku ak di sant rek di sàkku di ñaan te di leen ñaanal li waajur yi mu doon. sëñ bi jërëjëf sëñ maam jërëjëf nuyoo ñu sëñ bi lu bari. sëñ bi day kere bi yàlla dogalee sëñ bi ñibbi àjjana sëñ bii war a ànd ak mbooloo mi dem yees bi di woo sëriñ Jili ngir ñu ànd ñu yees bi da ko naa man xanaa ma gunge la yow nga wuti sëriñ waaye man am naa sëriñ waaye kere sëñ Jili loolu wax mu dëggal rek li sëriñ bi wax biñ jébbalee suñ borom loolu la wax dama lay wëri moo jox sa bopp moom daa wax ni li ma la ciy firndeel mooy li ma ciy firndeel mooy biñ jébbalee sëriñ bi boromam ba noppi bool ba ci ku toog fa séega yéen a ñaanal ci la ko jox ay loxoom ne la jébbal naa la sama da ko jébbal naa la sama bopp buñ noppee ñu soog a defal sëriñ bi ay dog boobu la jébbalu woon loolu nag mooy pas-pas loolu da dama ko ñëmu tax waaye doy na fukk yoon wee baaxoo noonu waaw ñu fa yoon fii nekk ak sëñ bi rek di ko jëfal ndax am kilifa daa gën a wóor ñàkk kilifa am nañ kilifa ndax sëñ am ni Moodu Mbène naa ngi fi sëñ Muntaxa ngi fi njëwat sëñ Ablaye gaa ngi fi
njabootu Cheikh Ibra gaa ngi fi. waaye nag dese woon suñu modem. waaye dese woon suñu modem laay nag. geesu di ko gis. di geesu di ko gis. dañoo gënaloon dañoo gënaloon fuuf. fuuf. ñu nekk fi. ñàkk koo gis. loolu la yàlla dogal. loolu la yàlla dogal. waaye bàyyi na ñoo xam ne. bàyyee na ñoo xam ne. ñu mat la ñuy doon lañu. ndax su ñam di Modou Mbène ak njaboot Cheikh Ibra gi sëñ Mountakha ngi fi ak njaboot sëñ Touba gi seetaan nuñ ñu wéet bàyyiwul nu benn yoon waxtu wu nekk kër gi mooy seen duggukaay mooy seen gëndukaay ne loolu ñu ngi koy seere bu baax di ko seeral mbooloo mi sëñ Moussa am sëñ Abdou Lahad léegi la fi jóge sëñ Bass Abdou Khadir démb ci ngoon la fi jóge sëñ Fallou mu sëñ Moraminta ñëw si Moraminta gi yëpp fii lay xaw a yendoo sëñ Daamu sëñ Moo Taala Fall ak sëñ Abdou Fall Roqee bu sëñ Moo Taala koo xalaat rek ñëwal sëñ Touba gi fii seen wàccuwaay la kon nag loolu bàyyiwul nu jërë ngeen jëf sëñ Maam Cheikh jërëjëf Fall lu war di sëñ bi kon